Assalamualaikum nuyu na leen ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñii di ñu topp suñ biir chaîne bii di seen Amso TV officiel technologie en wolof ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne rek vidéo mi di ñuy doog seetaan wala ngay doog a tombi suñu vidéo bi dee gan nga abonné noonu te nga bës cloche de notification bi ngay bañ di tardé suñu yeneeni vidéo automatiquement buñ dugalee vidéo rek YouTube dina la envoyer benn notification wax na la dugal nañ benn vidéo bu bees ci ay astuce dana ñëwaat aussi deux astuces rek ci TikTok am lu leen ci expliquer par exemple sa compte naka nga koy defee compte pro sa compte nekkoon compte personnel nga bëgg kaa def compte pro en plus naka ngay signaler ku xamante ne si ne day def ay commentaires yu négatif sa biir TikTok ngay dugal ay vidéo ñu si def ay commentaires xamante ne si ne naka nga koy signaler ba TikTok moom tëj comptam wala tamit naka ngay def ba désactiver si ay commentaires ba kenn dootu si mën a commentaire bu la neexee loolu lay ñëw bëgg wal leen ko si TikTok enfin ñu dem léegi suñ compte TikTok ñu expliquer leen léegi dañuy dugg TikTok nii léegi voyez yaa ngi gis ni ñu ngi TikTok boo ñëwee TikTok da ngay cliquer fii sa compte boo si bëgg a dem da ngay cliquer fii profil soo cliquer profil nga bàyyi ba mu chargé wu ñëw léegi bu chargé bu ñëw yaa ngi gis fii à droite si côté bi mi defal la fi 3 traits wala soit 3 tombes nga cliquer foofu suñ cliquer foofu li ñëw jëkk leen ka war naka ngay def sa compte personnel maanaam sa compte nga def ko compte pro mu nekk personnel nga def ko bëgg kaa def pro nga def catégorie bi ngay nekk maanaam vidéo saar vidéo yi ngay dugal daal yow si ban catégorie la bokk maanaam léegi moom la ñuy bëgg ñëw def suñ compte léegi dañuy ñëw fii nga cliquer créer le compte serrer le compte léegi bu ñu bësee serrer le compte en plus day développé egsi fii ñu defal passe en compte personnel passer en compte personnel nga cliquer si boo si cliquer ñun boo xoolee fii defoon nañ ko sa promo temps 150 même léegi day cliquer fii cliquer foofu ñu patienter léegi bu si cliquer bàyyi mu ñëw léegi tamit en plus nga avancé waat fii nga ñëw passer un compte entreprise si cliquer ñu bàyyi mu chargé wu mu ñëw boo ñu patienté bàyyi mu chargé mu ñëw ñu xool ban catégorie lañuy tànn maanaam yow ñu bëgg a def sa compte pro yaay xool sa vidéo yi ngay dugal ban catégorie la méngool rek nga sélectionné nga mën a def sa compte pro léegi cliquer bu indee lii da ngay bës fii rek sur rouge bi suivant nga cliquer léegi andi nañ fii pour ñu choisir une catégorie maanaam si ban catégorie si lan suñ TikTok daal si saar vidéo la nii faral di dugal daal suñ vidéo léegi bu fekkante ne yow lu mel ne ay salon yooyu nga yor saalu bouté mën ngaa cliquer fii mel ne ay saaru salon yooyu nga yor yeneen mën ngaa cliquer foofu en plus bëri nay catégorie daal yow nag yaay xool si ban façon ay vidéo ngay dugal nga def ko foofu boo xoolee animaux moo nekk ni tamit animaux léegi ñun ba tey bëgg noo choisir boobu mais juste rek pour jox leen exemple léegi boo xoolee ñun bi xaw a méngoo fii ñun lu ñuy def logiciel ay application moom la ñuy def na ay tuto la ñuy def ay application ay paramétrage moom la di expliquer te moom la ñuy faral di dugal suñ page bi suñ compte bi yow nag yaay xool boo ñëwee fii nga choisir si ban vidéo yi ngay dugal lan la méngool fii si catégorie yi nii nga choisir que ndax sa compte mën a nekk compte pro nekk compte business en plus léegi ñun bi la ñuy choisir logiciel ay application léegi ñu def suivant après daal leen wax boo ko defee suivre boo bësee suivant daal la wax fi muy affiché wu quoi tamit en plus wala neexee fii ñu ñëw wala tamit fi ngay def sa bio bi tamit ñu dugg modifier le profil
boo diggee modifier le profil en plus boo ñëwee fii suuf yow sa bio mi nekk ni sa biographique moo nekk nii yow nga ñëw fii bind li xamante ne si ne moom la sa chaîne di yëngu. par exemple ñun boo xoolee ñi ngi bind fii Omzo TV officiel technologie tutoriel en wolof moom lañuy bind fi si loolu lay yëngu. boo ñëwee fii yow sa bio loolu nga fiy bind tamit fii boo amee site internet moom nga fiy bind fii sa email moom nga fiy bind tamit encore sa email pour ku la bëgg a contacter yooyu man nga fiy dugal sa email. boo xoolee catégorie bi leen doon wax moo nekk ni suñ compte léegi nekk na compte pro. catégorie bi nekk logiciel et application su lay yëngu. en plus sa Instagram bu la neexee nga collé fii seen lien Instagram ak sa lien YouTube pour boo ko collé muy mën a feeñ fii comme boo ñëwee fii suñu logo YouTube bi gis nga boo collé foofu sa lien YouTube bi rek automatiquement day affiché fii wala Instagram bi. voilà bio bi leen doon wax moo nekk ni Omzo TV officiel technologie moo nekk noonu. léegi dañuy ñëw wan leen naka ngay signaler ay commentaires yu négatif. léegi ñu xool suñu benn vidéo bu am léegi comme vidéo bi day dugg ci commentaire bi par exemple boo xoolee commentaire bi buñ ko bëggoon a signaler da ngay ñëw ci commentaire bi nga bës appilon bu doon na ay saagal wala dara nga bëgg a signaler waa TikTok nga bës appilon ba bësee appilon mu ñëw nga ñëw fii ba indi signaler. bàyyi mu chargé wu ñëw. voilà chargé wu bu ñëw yaay xool fii si fan nga ko bëgg a signaler rek si yéen yi boo ñëwee lii fi rek di nga xam si ban nga koy bëgg a signaler bu la neexee nga intimidation bii nga signaler ko si tamit wala yeneen bii yaay xool rek si fan nga si bëgg a signaler ko xamante ne si toujours day dugg sa compte di si commentaire yu xamante ne si ne nekkul noonu commentaire yu kii sax mooy loolu bu la neexee mën nga koy signaler TikTok bu yàggee mën na noo tëj compte am. plus dañuy ñëwaat tamit wax la naka ngay désactiver ay commentaire bu la neexee kenn du mën a commentaire say vidéo tamit bu fekkante ne da ngay dugal yenn vidéo yi moom man ngay bañ di bàyyi commentaire yi. léegi boo ñëw fii nga ñëw confidentialité nga ñëw fii en plus nga ñëw commentaire yi nii bu la neexee nga bàyyi ko tout le monde ñëpp di commentaire bu la neexee nga bàyyi ko say ami rek xamante ne si ñooy am ci yow rek ñi abonné si yow rek ñooy commentaire mooy am fii bu la nekk pour nga def ko personne. mu ne nga kose fi filtrer le commentaire maanaam bis bi nit envoyé commentaire rek yow yaa koy xool ba vérifier ko ba pare nga koy doog approuvé muy jàll quoi boo cliquer fii filtrer le commentaire. bu la nit envoyé benn commentaire boo xam ne négatif na bu la neexee yow yaa dugg sa compte nga vérifier commentaire ba pare nga koy doog approuvé muy doog a jàll en public. voilà j'espère que na astuce bi leer na yooyu lañ leen andiloon ci biir TikTok bi di leen wax rek dig daje à la prochaine vidéo incha allah bi rek gan nga ci chaîne bi nag ngay abonné tey bës cloche de notification yi.